ñu ngi dund jamono joo xamante ni lu nit yàlla yi doon wax nee nañ jamono joo xamante ni nit ñi dañuy bàyyi xel torop mooy yaram yi mais malheureusement négligé xol yi. allahu akbar. te yaram bi dañ koy sàndi ji dañ koy suul waaye li ëpp solo moom mooy que ni sa ruux est-ce que ruux bi mu ngi dund wala ruux bi dafa feebar. am na sax ñoo xam ne seen ruux daanaka dee na subhanallah yàlla na yàlla yërëm ñu. mbokk yi tey ñu bari dañoo sàggane alquran al karim da ngay gis ay góor yu bari ay jigéen ñu bari ay responsable bari duñ jàng alquran. ñu bari nag lan moo leen tee jàng alquran donte ni sax dinañ ko bëgg wala dinañ ko wax mais connexion bu bari ak réseaux sociaux yi nañ ko wàññi. na nga wàññi réseaux sociaux nga def sa programme ndax da ngay si ñoo xam ne ñu ngi ci Facebook ñu ngi ci WhatsApp ñu ngi ci Telegram ñu ngi ci ay mbir trop connectés avec la créature à tel point ils sont déconnectés avec le créateur jalla wa ala. donc nañ ci bàyyi xel alquran na nga dund ak moom leer la wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma yërmande la te dalay faj tamit yërmande la aljanna la lay yóbbu loolu la ñu borom sant la digal ku bëgg leer sa bàmmeel del jàng alquran di dund ak alquran journée bu mu romb lu dul da ngaa ubbi alquran nit yàlla doon nañu wax naan ida aradta an taalam hal illahu yuhibbuk am la soo bëggee xam ndax yàlla bëgg na la wala déet ndax ne bëgg naa yàlla ku ne mën na ko wax chacun peut prétendre dire qu'il aime Allah mais lu gën a jaf mooy est-ce que yàlla bëgg nañu dañ doon wax naan soo bëggee xam ndax yàlla bëgg na la xoolal ndax bëgg nga alquran xoolal sa programme ak alquran xoolal sa priorité ak alquran ñaata yoon ngay laal alquran di ko ubbi di ko jàng di ko settantal tey ñu bari ci ñun réseaux sociaux yi ñu ngi ci guddi ak bëccëg portable yi donc des fois nañ ko moytu jëlal sa portable nga teg ko fële sa réseaux sociaux yi bàyyi ko fële mais nga des ak alquran mooy dëgg naam mooy dëgg allahu akbar lii moom mooy dëgg moom mooy mujj bu rafet mooy leeruk bàmmeel mooy texe bés penc kon mbokk yi nañuy saxook alquran nañ koy jàng di ko settantal yàlla na yàlla booleñ min ahlil quran ñi ëpp place ji gën a kawe yowmal qiyaama ci biir aljanna mooy ahlul quran alladina hum ahlullahi wa xaasatu yàlla na yàlla booleñ ci ñooñu yàlla def alquran ñuy dund ak moom journée du romb lu dul que ni ndeysaan yàlla mi wax ak ñun ndeysaan ñu ngi dund ak alquran al karim yàlla booleñ min ahli jannatil firdaws al aala amin ya rab